Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu képp kuy suivre suñu chaîne YouTube bi di Al Bichara TV di leen sant di leen gërëm. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo dañoo fasiyene ñëw ak yeen ci benn xissa bu am solo lool. Lii benn buur la woon bu yoroon ay jaamam ci biir këram. waaye jaam bi nga xamantene moom moo ëpp li nga xamantene moom mooy liggéeyal ki nga xam ne mooy buur bi mësu koo yàqal dara ci alalam. dafa am benn bés ki nga xamantene mooy buur bi di liggéeyloo jaam bi di ko roñloo ay ndaal. yàlla def jaam bi roñ na lu yàgg ba nga xam ne li des ci ndaali bariwul mu daati toj ci lu tolloog ci ay ñaari ndaal. buur bi daal di mer lool, daal di gis boppam, daal di jàppale ki nga xamante ne mooy jaam bi, daal koy duma yu metti lool. waaye jaam bi ba mu tëddee mu xalaat ne man kat li nga xamante ne nekk naa ko di ko dund jàpp naa ne amul benn njëriñ. est-ce que duma xool sax nu ma war a mën a def ba génn fi nga xamante ne mooy kër buur bi ba jéem a dund ji beneen dund bu bokkut ak dund bi nga xamante ne maa ngi ko doon nekk di ko dund fii si kër buur bi. jaam bi bàyyi ba ñëpp tëdd mu daal di génn ndànk dem ci benn àll bu sori lool, dar fay gis benn xunt mu dugg fa nekk fa di fa dund ak diir. waaye ndekete jaam bi li muy nekk foofu noonu yëpp di fa dund ndeke ba tey ni buur bi moo ngi di ko wër, moo ngi nekk di wër ki nga xamante ne mooy jaam bi. waaye jaam bi mu ngi dund foofu noonu dund gu am solo lool ci àddunaam, ndax mësta dund li nga xamante ne moom lay dund noonu. ndax fi nga xam ne fa la nekk saa yu xëyee day dem dugg ci àll bi witt ay fruits lekk ci, bu paree dem ci dex ga naan ci. mu am benn bés jaam bi génn fi nga xamante ne mooy xunt boobu noonu dem wuti ji li nga xam ne moom lay lekk ak li nga xam ne moom lay naan. waaye bu mu ñëwaatee fi nga xamante ne mooy sa xunt bi fekk fa ab benn gaynde. waaye nag gaynde gi dafa mel ni dafa am li nga xamante ne daf koo jam, lu mel ne ay pont wala ay xeetu jëm-jëm yu mel noonu. jaam bi gis gaynde gi yërëm ko lool. gaynde gi daan ne ko ay yow sama mbokk, doo ñëw nga dindil ma li nga xamante ne moo nekk sama tànk. jaam bi ne ko ndax su ma la dindilee li nga xamante ne moo nekk sa tànk mbaa doo ma lor. mu ne ko déedéet, ñun kat duñu wor, waaye yéen doomu aadama yi yéen kese yéenay wor. waaye ba ko jaam bi dindilee li nga xamante ne moo ko jamoon, gaynde gi jug sant ko lool daal di dem. waaye ñu toogaat ab diir jaam bi génnaat def ji li nga xamante ne moom la daan def chaque jour, li nga xamante ne mooy dem witti ji ay fruits tànkaale ci ndoxu dex bi. waaye ba mu génnee di witti fruits yàlla def mu tasanteeg li nga xamante ne mooy garde corps yi buur bi. ñu jàpp ko ndax buur bi daf ko doon wërlu. waaye bañ ko jàppee ñu indi ko ci kër buur bi tëjlu ko kaso. waaye li si am solo, li si yéeme mooy dëkk bi nga xamante ne foofu la buur bi nekk, jàmm bu ma sa rëcc buñ la jàppee dañ lay jàppal bis boo xamante ne si lañ lay teg waa dëkk bi yëpp ñu ñëw seetaan, ñu génnee ay gaynde pour ñu lekk la. waaye ba yàlla defee ñu tëj jaam bi ab diir, bés bi nga xamante ne moom lañ war a mën a génneel gaynde yi pour ñu lekk jaam bi jot na. waaye ba ñu indee li nga xamante ne mooy jaam bi teg, waa dëkk bi yëpp ñëw seetaan, ñu génnee ab gaynde. waaye gaynde gi ba mu génnee jub si jaam bi, mu daal di xool mu nekk ndekete gaynde gi nga xamante ne moom la jaam bi dindil li nga xamante ne mooy pontam bi, moom ndeke gaynde googu noonu lañ génneel pour mu lekk jaam bi. ba mu ñëwee ba jege jaam bi gis ne kat kii nii moom ma dindiloon li nga xamante ne mooy sama pont boobu. bañ joxante woon fa ay kàddu, gaynde gi tourné waat
ñu daat koy gën a buux gaynde gi tourné waat ñu ne waa lan moo waral lii ba li nga xamante ne mooy gaynde bi nangu ta lekk jàmbi ne leen kat man kat daa am benn bés ma tasante gaynde gii ci fi nga xamante ne fa laa nekkoon ma dindil ko pontam moo tax mu xàmmee ma ba mënuma wor donte ki nga xamante ne mooy gaynde gii moom laa dindil benn pont ba nanguwuma wor rawatina ki nga xamante ne chaque jour ci moom laa daan xëy di gontu ci moom di def di wëy ci li nga xamante ne mooy ay waawam mu xëy benn bis rek ma def benn erreur bu ndaw mu nar a def li nga xamante ne mooy reylu ma kon mbokk yi foofu noonu ci la li nga xamante ne mooy waa dëkk bi daal di jàppale ki nga xamante ne mooy buur boobu noonu sànni ko ki nga xamante ne mooy gaynde gi lekk buur bi waaye jàmbikat dafa mujjee doon li nga xamante ne moo buuru dëkk bi. kon mbokk yi suñu xissa boobu noonu mun nañ see jàngee ne ndekekat wor nekkul li nga xamante ne lu baax la ndaxte wolof njaay moo ngi naan ki nga xamante ne dafa wor ren ba déwén mu jig la jàppal ne nekkul yow waaye dañ la koo jiin. kon mbokk yi nañ maytu li nga xamante ne mooy ay warante suñu biir ndax loolu kat nekkul lu nga xamante ne lu am njëriñ la. kon xam naa fii lañ yemal ak yéen ci suñu xissa bi di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa